Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bokk julli ji bokki taalibe yi murid yi yëpp rawatina ñi nekk Amérique ak Canada ndigal li ak kaddu yi ci ñoom la jëm kon ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi jëmi Serigne Touba tey ci kaw suuf xafizahullahu taala wa raha wa ayyadahu ñu ngi yëkkati kàddu yu bàyyi ko ci moom muy kàddu yu nuyoo kàddu yu cant ak ngërëm ak kàddu yu ndigal yu bàyyi ko ci sëriñ bi jëme ko ci bokk taalib yi nga xam ne ñoo nekk Amérique ak Canada bayut kenn nag ndigal li nag nañ xam ne ci ñoom la jëm ndax liggéey bi nga xam ne da koy liggéey Serigne Touba te moom ku ko xam ci yitteem dama naan képp ku ne ci ginnaawam waxtu wu ne boo góorgóorlu rek yaraanga dana la dem ndax ku xam fi mu toll waaye waxtu wu ne mi ngi settante di xalaat di teewlu Serigne Touba di teew liggéey Serigne Touba amul jën yitte day wax ne amul nopplu amul wàcc kon nag bu yàlla defee ngeen am tawfeex Serigne bi tànn ndigal lu ko ñor jëme ko ci yéen kon yéen a war a gën a sant ndigal li nag mooy li nga xam ne bi yàlla defee nawet bi am ci dëkk bi ci réew mi ak ci dëkk bi Touba gis ngeen ni mu mel ci biir loolu nag bi sëriñ bi di yëkkati addiya di ko def ci liggéey bii comme na ma ko leer la woon ci njëlbeen na xam ngeen ne njëkk na cee joxe 200 millions ginnaaw bi bokk taalibe bi murid yëpp ñëw dajaloo di andi ñii di andi ci kuréel gi nga xam ne taxawaloon na ko dénk ko waa Hizbut Tarqiyyah ak waa daayira Touba ca kanam ak waa commune Touba Mosquée mu boole leen doon leen liggéeyloo ci mbënd mi ci biir loolu itam sëriñ bi waxoon ne bu demee ba liggéey bi àgg xam ne am na ñoo xam ne seeni kër bu kër yoo xam ne bu nawet bi dellusiwaatee itam nu mën a demee dana génn ci kër yi xëy na nag mu martale ñëpp dana jafe waaye moom ci at mu jëkk ñi sasoo na ci 200 kër yoo xam ne ci yoon Touba Belel wi fa la ko bëgg a def dimbaloo ko taalibe Serigne Touba yi nga xam ne loru nañ ci biir loolu yi nag yàlla def am ci njëkkee joxe 260 millions taalibe Serigne Touba yi indi fii lu bari indi ca moom lu bari ba nga xam ne Marista wax ne li jëm ci lañu recensé woon muy fukki junni famille ak benn li ko war a def la ca desoon nekk 360 millions mooy li sëriñ bi mujj joxe barki yoon mu wax nag ne li fi taalibe yi indiwaat ndax taalibe yi moo xam ngeen ne duñ wàcc liñ fi indiwaat nag loolu la jël bëgg koo tàmbalee kër yére ci biir loolu nag yéen mu tànn leen wax leen ne da caa tànn juróom benn fukki kër ak juróom benn jox leen ko ngir ngeen ànd ak moom ci liggéey bi mu ne na kon addi yi yéen doon dajale ngir di ko indi ci moom ngeen necc loolu ba liggéey bi àgg ngeen door ko indiwaat ci moom kon loolu mooy ndigal li nga xam ne sëriñ bi sant na leen ko te xam ne rek na ngeen ci góorgóorlu bu baax te xam ne bu ngeen ci defee yitte ak pëstéef lu ci waay def rek boppam la koy defal ndax liggéey Sëriñ Tuubaa moom amut noppalu amut wàcce te waxoon na ne xam ngeen waxtu ma leen santee lépp xam ngeen nu may xamee def ngeen ko wala defu leen ko ñu ne ko dee Mbàkke mu ne waxtu moo sante nit lépp day am lu jug ànd ak moom bu jëfee ndigale nag mu dëkk ak moom bu jëfewu ndigale mu dellu soit ci man dima xamal ne dem naa waaye amu fu ma ne kon nag yéen waa ñaari réew yooyu di Amérique Canada sëriñ bi nee na
nañ xam ne kenn génnu ci ñaan daal addiya ju ñu war a inditi ci moom nañ ko def ci foofu ba mu àgg ñu door ñëwaat ci moom. kon nag Serigne Mamour yow mu fi teew ak mboolem mbokk taalibe yi fi teew te jot fene nee na keroog yoon koy siyaar leen ko waroon wax sax waaye ñor na ko lool ndax woo na ma ci ay yoon yoo xam ne ittee ma kon yéen loolu nee na mooy seen taxawaay ci liggéey bi la ca des nag ndigale loo xam ne joxane ko ndax kuréel gi ñu ngi ci mooy li wër jumaa ji ndax nee na la bëgg ñu defaraat ko ba nga xam ne ndox dootu fi accepté loolu ak beneen liggéey boo xam ne da koy def ci biir jumaa ji loolu buñ demee ba àgg ci weeru janvier dana ko leeral te sante techniciens yi ñu ngi ci liggéey boobu ba tey ñaari fan ñett yi sëriñ bi ñu ngi koy soññee ndax wax na ci wax bi baatine joo xam ne ku ko dégg rek nga xam ne Sëriñ Tuubaa ko sant kon nag yéen moom lay seen wàll ci liggéey bi mooy ngeen jëme ko fii ñaan daal bu fa addee jugee ti ñëw ci moom te liggéey bi agut incha allah rek bu balaa ma ñaari ay bis danañ leen jox plan yi ndax kër yi ni muy bindoo du doon kër yu rëy ñaari nekk ak salle lay doon ak am na ci yoo xam ne dana am salle ndax dafa wax ne juróom fukk kër yi nañ ko def kër yu am salle bi téeméer yi ak juróom fukk ñu def ko bu amul salle ak waañ ak wanagu public noonu la liggéey bi di tëddee incha allah itam kuréel gi nga xam ne ñoo doon saytu loolu itam ñooy taxawu liggéey bi buñ demee ba àgg ci li ñuy def ñoo koy taxaw liggéey ànd ko yéen leneen lay siñ boo def ñoo koy taxaw bu àggee itam comme ñoom ñoo doon recensé kër yi xam nañ fa mu gën a métti ak ñi ci gën a loolu boobaa itam ñoom la sëñ bi di joxe ndigal ñu segg ko saytu ko seen bopp ba nga xam ne ñi ci gën a tumuraanke ñoo ñaa ciy jiitu kon daal loolu mooy ndigal bi xam naa li nga xam ne rek yitte boppam nag nee na amatul jën yitte jur moom mooy li jëm ci jumaa ji ak li ko wër ci la nekk suñu tool yi techniciens yëpp nag képp ku di taalibe jox nañ leen ndigal ñu ànd ko kuréel gi nga xam ne sëñ bi taxaw na ko ñu nekk ci ba ni ko sëñ bëggee moom ndax sëñ Tuubaa moom Cheikh Ibrahima Faty daa wax rek du santaane mukk lu dul am te du ma sant mukk lu ma du def waaye lépp lu mu santaane luy am la kon la ma waxoon ci jumaa ji rek ne bu ngeen ko defoo jéem bindeef dana ñëw defal ko nañ xam ne kon lii sëñ bi santaane ci jumaa ji ku dégg lam ci wax dañ ci njëkkante bu baax feex ba kenn du la ci jiitu kenn du la ci man kon ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di yóbbante nuyu ak cant ak gërëm ci bokk taal bi yëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokk ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma.